uktumi nëbbal al amra mbiram ndax mbir mi dana rëy da nga ci gis kéemaan waaye nag nëbb ko ndax kullu zi nicmatin maxsuud xadis moo ko wax istaciinu ala qadaai xawaa'ijikum bilkitmaan dimmandikoo leen su ngeen bëggee faj seeni aj mu sotti te du am ndog dimmandikoo leen ca nëbb fa inna kulla zi nicmatin maxsuud te am na ñoo xam ne buñ añaankat yoo xam ne lu ñu yëg lu baax jéem ko yàq wala sax musibam kañaan yàq ko mooy li ñuy wax cat tugg ca cat ku añaan ku am lamiñ ñooy maanaam ain dafay am añaan lu mu gis yéem ko ba ni cëy lii rek yàlla def ca musiba loolu sunna saxal la ko yàlla nu yàlla musal ci cat wala nag moo naan cat waaye arab moom ayn bët lay wax waaye benn maanaa bi rek la ndax boroom cat day gis ak bëtam dara naw ko daal di ni ay nangam fekk lamiñ wa tooke la ci yàlla bind bu ko defee barke bu bon ba nekk ci waxam jooju bët xoolam boobu mooy musiba ma koy dal loolu sunna moo ko saxal yonent bi daana ko fajal saxaaba yi ko mu di cat waaw sunna saxal la boo demee ci histoire da nga dégg ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko dalilam xisatu yaqub ak yusufa ba mu naan yaa baniya laa tadxulu min baabin waahid bu leen dugg ci bu ngeen demee misra bu leen jaar ci benn buntu mukk nit ñi di leen gis ndax na leen yàlla meral ci daraja tey lu mat juróom-ñeenti doomu góor ak seen jëmm yu mat ak seen taar mu ni leen daal bu leen ragalal na leen cat bu leen dugg benn bët benn bunt fadxulu min abwaabin mutafarriqatin ne ñiy jaar ci fee ñiy jaar fee waaye bu leen jaar noo mel na mbedd jaar benn bunt dugg dëkk ba ñu di leen gis di leen yàlla itam d'accordal na ci yaquba ci jëfam joojee nee na innahu la zoo ilmin li ma allamna nee na ndaxam nee na loolee maa kaana yuxni anhum min allahi min cheyin dëgg la loolee leen sa baax munul fexe ba fegal leen lu yàlla dogalul waaye nag innahu la zoo ilmin li ma allamna mooyey def ko kon nëbbal mbir ma ay yëkkit naanin gu mu ci nëbb fa taxtanim su ko defee nga am ca nga màng koom nga am ca ganima xoolii waxal ñaanal nil dafa ca kàddu ga dafa ko waxaale ni soo ko juree da nga ni uiduhu bilwaxidi min charri kulli xaasi moom la kii nettali ci way uidu lahu na nga ni maa ngi koy muslul min charri zi xasadin ci ayu bépp boroom añaan maa ngi koy uiduhu bilwaxidi ci yàlla mi kenn assamadi kañ wa kullu ma li qurayshin dabba qad nataqat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi faxdarat al ardu wal ashjaaru qad xamalat fa summiya al aamu aama alfatxi warrafami wa linnisa adina arrahmanu xamla zukurin dalika al aama ikraman li muxtaram wa kullu ma lépp loo nekk loo xam ne li qurayshin nekkoon na ñeel quraysh ci wa kullu ma lépp loo xam ne dabba dox na ci kaw suuf maanaam nekk dabbatu ismu faayil la ci cosaan maa yadibbu alal ardi fa dabba alal ardi fa hiya dabbun bu dee suñ ko taanisalee ni dabbatu mu faf nekk adamu jins ñeel xayawaan yi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf kullu ma lépp loo xam ne dabba dox na maanaam nekk na dabba li quraysh dabbay quraysh yëpp qad nataqat tudd na ci lamiñ bi xamli xayri ibadillahi ci ëmb bi ñu ëmb ki gën ci jaami yàlla yi kullihim nee na dabbay quraysh yëpp sax dañ koy waxtaane fax darrat daal di naat ca at na al ard suuf garab yeeg ñax yi yëpp naat wal asjaaru garab yi xat xamalat meññ na mooy ëmb ba yanu na meññat fa summiya moo taxoon ñu tudde al aamu ama amal fatxi la ko arab yi tudde woon war rafami ak maanaam mbég fatxu maanaam mbég war rafamu ay naimu taam xéewal yu mat atum xéewal atum mbég lañu ko tudde woon wa adina sant na maanaa dogalal na arrahmaanu yàlla li nisaa i ñeel jigéen ñi ca at na xamla dukurin ëmb ay góor ku judd rek doom ju góor lay judd fi dalika al aam ca booba at ikraman ngir terale ko li muxtaramin ñeel yonent bu ñu ormal bi sayiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam ku jur rek muy doom ju góor terale ko yàlla moo ko ko defal sa at kama xakaahu ahlu siir ñaata la
ñaata weer lañu ko ëmb wute nañ ci ndaxam de ngeen bëgg a jot si yeneen vidéo yi abonné chaîne Code Résistant activé notification yi abonné activé